wajalilaayi maskani Tuubaa. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi maa ngi leen di siyaare bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ñu suivre di ñaan nag vidéo bi képp ku ci am na ko partagé te jàllale ko ndax loolu mooy solo si tey li sabab waxtaan yi mooy dañu ñëwoon fii ci siisu Touba ca kanam bi ku ne xam na ne ñi ngi def ay liggéey yu am solo fii ci diwaanu Touba di ko jëmee ci taalibe yi waaye tey jii bis bii nga xam ne moom lay wax ak yéen rek am na hôpital boo xam ne tey lañ doon teg xeer wi ngir ñi nga xam ne dañoo am jagadik jalis nga xam daan nañ fi jóge dem dëkk yu bare bari ñenn ñi seen doole jëru seen ginnaaw waaye dëgg-dëgg sababu waxtaan yi mooy social yi nga xam ne moo jëm ci ramadan bi maanaam ku ne xam na ne weeru koor léegi tey ñu dugg ci te bëri na ñu nga xam ni dañu am lu ñuy bëgg te duñ ko mën a matal seen bopp ñi nga xam ne yàlla dénk na leen ko te itam ñoom bëgg nañoo jaamu yàlla ci jaamu yàlla waaye xamuñu fi ni jaar ñi ngi leen di woo fi mu ne nii fi ñu toll mooy di bind li nga xam ne moo fi war a daje ngir bindal ko ñi nga xam ne dañu koy soxla loolu nag li ci jiitu mooy yow mi gis vidéo bi bul xeeb li nga am waaye bul yéem yëkkati sa ñàkk nga def ko ci social bi nga xam ne moo jëm ci ramadan ji waa Touba ci kanam di ko laaj ngir ñu koy jëmale ci ñi nga xam ne ay taalibe lañu gëm sëriñ bi bëgg ko ba bàyyi dëkk yu bari ñëw dëkk ak moom te itam seen loxo juru seen ginnaaw Touba ci kanam bëgg leen a jàppale waaye itam bëgg leen a jàppale boo xam ne yéen a ciy jàpp ngir ñu mën leen a jàppale ndax itam nee naa la waxtaan mooy jiitu jëf kon jëf ji mooy ngeen barkeelu ci Touba ci kanam social bi nga xam ne moo jëm ci ramadan ji te bu leen fàtte ni weeru koor yi li ñuy joxe day continuer ba ci korité gi ndax bu ñu demee ba korité des ñaar wala ñetti fan danañ dellu ci kër yi nga xam ne jàpp nañu mérito nañ ko ñu yëkkati dara ci addiyee jox leen ko ngir ñu waaje ko seen korité ndax ku ne xam ne ne jamono dafa metti te yoru njaboot ñu am lu ñu bëgg te mënoo ko dafa metti kon ñi ngi woo ñëpp ci social yi nga xam ne waa Touba ci kanam ñoo koy woote di ci woo taalibe yi di ci woo jullit ñëpp partage sax ci jàpp gi la bokk ndax nee naa la kaata sax ci xeex la bokk kon nag ñëpp barkeelu te sëñ Touba nag wax dëgg yàlla liggéeyal na boromam lu tax ku gis mbiram war cee mën a jàpp ndax lu baax ku baax ku ne sa wàlla nga ca kon ñi ngi woo ñëpp ci Touba ca kanam social bi nga xam ne moo jëm ci ramadan ji ñu jàpp ci xaalis bi jàpp ci communication bi jàpp ci jàll bi sama mbokk influenceurs yi nga xam ne ay taalibe sëñ Touba lañ du ma ne ñi dëkk Touba waaye sëñ Touba fu ne am na fa taalibe boo rombee vidéo boo xam ne ci Touba ca kanam lay wax même boo ko mënta duyoo na nga ko partagé wala tam nga dugal ko foo xam ne ñu bari danañ ko mën a gis barkeelu ci ndax jëf ju baax boo ca jëfee ñu fay la waaye boo ko yaatale ba ku ca jëf ñu fay la kon jëf jàngoo ku ci jëf yàlla na nga feeñ te dootoo nëbbu barke yésit loxum bii lasi taxasra fuklu waay sa too desara jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko suñu borom gën fee yàggal te defal ko ak wér ba ni mu yéene liggéey suñu Cheikhul Khadim bi lislaam lépp baagale ko ci sagoom te ñu ànd ko ak moom di leen nuyu itam ci turu Touba ci kanam gépp ci jiital suñu abibu ak mbooleem kilifay Touba ci kanam yëpp suñu Mamoor ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jataay bi muy waa commission sociale ak suñu mbokk yi nga xam ne nii woowoon nañ leen fi tey ngir ñu ñëw jàpp ci yaatal liggéeyu Touba ci kanam waaye rawatina commission bi di commission sociale ndax li Touba ci kanam di def li ñuy wax rek laaj luñ am def ko fu ñu xam waaye suñu bi da caa tegoon ne yaatal ko ban gis ko nag loolu mooy communication ndax li Touba ci kanam di def lépp ay bokki taalibe ñooy dajale seeni alal di ko dajale di ko ci dugal loolu nag dana baax bokki taalibe yooyu dajale seeni alal ñu wan leen fa muy dugg ñu toll ci nag am xew-xew bu mag boo xam ne dañ koy dënmal si ay at a ngi nii ñu koy def muy li ñuy tuddee social ramadan commission sociale bi jamono ju nekk ñu ngi jéem a taxawu nit ñi ci seen wàllu wér-gi-yaram ak seen wàllu dundin ak yu bëree bëri waaye dañoo baaxoo nag bu koor gi ñëw day am bis boo xam ne dañ koy tànn ren jii mi ngi tolloog le 28 février samedi 28 février xam naa du sori juróom-ñeenti fan wala fukki fan ci koor gi muy samedi bi njëkk ci koor gi bi ci topp ci mbaarum Daaru Xudóos ginnaaw boo xam ne nii def nañ ab recensement ba pare ba dajale li nga xam ne moom lañu am yéene dajale ko boo ko defee nag su bis booba dañuy def loolu liñ bëgg a leeral ci vidéo bi nag mooy commission sociale ab jaayante la maanaam jamono jii ñuy waxee nii daaw waxoon nañ ne 3 junniy borom kër lañ bëggoon a jàppale waaye suñu borom ci ndimbalam ak ci mbaaxu sëriñ bi jàppale woon nañu ba jotoon nañoo jàppale 3 junniy borom kër ak 3 téeméer ak ñeent fukk ci loo xam ne séddale woon nañ ca lu ëpp 167 tonnes ceeb séddale woon nañ tamit lu ëpp juróomi tonnes dugub séddale woon nañ tamit lu ëpp 19 tonnes ci suukar séddale woon nañ ciy paas rek lu ëpp 10 millions ciy paas bokkut ak yeneen yi nga xam ne nii amaatoon nañ ko lu mel ne ay meew ak yeneen yoo xam ne dañ koo séddale woon kon tey jii nag la ñuy bëgg a tàmbali liggéey bi dox jëm ca jamono bii ñuy waxee nag lii ma lim daaw nga xam ne jotoon nañ koo am ba ren jii kilo suukar amaguñ ko liibaru ceeb amaguñ ko 2 téeméer amaguñ ko waaye nag niñ koy lijjantee mooy ñun ñu toog fii ku ci nekk day seet la ko yàlla man loo mu génne ko joxe ko bu ko defee ñu dugal ci dem ci bàyyi defal yàlla yi ñi mën a joxe 10 tonnes yi ceeb gis ngeen ne sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi at mu jot mu ci dugal loxoom
ñeneen ñi tamit ku ci nekk ñi mën a am 5 tonnes ñi mën a am 50 tonnes ñi mën a am 30 tonnes loolu la ñuy dajale nag fii ak bis ba bu demee ba ca bis ba te yàlla dogal lépp daje fekk ne recensé nañ ñi ba noppi ñu mën leen koo jox bu fekkee dem nañ ba ca bis ba tamit te yàlla dogal la ëpp dajewut su boobaa tamit dañuy jéem a leb commerçant yi fexe ba lañ digoon nit ñi ñu mën koo matale bu bés bi weesoo nag ñu def ay dëbbal ba jéem koo mottali noonu dong la yëf yi demee bu ko defee nag doonul mbir moo xam ne nii dañuy bàyyi ba gis vidéo yi Touba Ca Kanam bi rek commencé ku ci nekk di wax naan nan laay def ba am ca vidéo yi moom heure bu commencé génn day gis ñuy wax ne diw sàngam indi na fi juróomi tonne wala diw tàngam indi na fi 3 tonnes wala nangam booba fekk na lim ba jeex na maanaam recensé nañ nit ñi ba noppi waaye li ñuy joxe am na ay borom ba noppi ndax dañuy def lu mat juróomi magasin comme ni ñu ko daan defee ren jii tamit moom lañ fas yéene moom lañ bëgg a def ci dëkk bi ci centre bi ak ñeenti xibla yi benn fenn fu nekk ñu fa magasin kon loolu lañ bëggoon a leeral bu ko defee nag nit ñi tamit doonul ne nit ñi dañ may jot man jàpp ne xëy na man mën naa leen a bind déedéet wala ñuy seet koo xam ne dafa nekk ci Touba Ca Kanam ñu gis ko mu ciy yëngu ñu jàpp ne kooka mën naa fexe ba bokk ja déedéet ni muy demee mooy dañuy def ab recensement dañuy yebal juróom benn équipe wala juróomi équipe yoo xam ne nii ñii dañ leen wax jëm leen penku ñi ñu wax leen jëm leen sowwu ñi ñu wax leen jëm leen gànnaar ñi ñu wax leen jëm leen Saalum ñi ñu wax leen jëm leen ci digg dëkk bi bu ko defee ku ci nekk dana la jox ay reçu jox la tamit ab téléphone boo xam ne digital lay doon nga xam ne li ngay recensé day dem directement ci waa siège bi bu ko defee kër gu ñu dem dañuy bind borom kër ga bind numéro téléphone am bind quartier ba mu nekk jox ko reçu ba noppi wax ko magasin ba mu ko war a jëlee bu fekkee ne côté soowu la nekk magasin bu nekk soowu lañ koy yebal bu nekkee penku noonu bu nekkee Saalum noonu bu nekkee ci digg dëkk bi tamit noonu waaye mbir la moo xam ne nii ñëpp a ci bokk yam amul kenn koo xam ne nii moo ci gën a sañ moroomam ndax Touba Ca Kanam moom ni nga xamee noonu lay séddalee lamp yi nga xam ne bépp quartier boo dem fekk fa ay lamp boo doon laaj waa quartier ba lamp yi kan moo ko lijjanti kenn mënu laa wax ne diw moo ko lijjanti dañoo jékki-jékki rek gis ko fa lépp lu muy def tamit transparence boobu noonu loolu lañ ciy sàmmonte mooy séddale bi ñëpp ci bokk yam kuy tàgg Touba Ca Kanam ak ku koy ñaanal ak ku koy saaga ak ku koy wax lu ñaaw ak ku koy wax lu baax ñoo ci yam maanaam ñëpp ci bokk yam nii lañ ko séddalee teewul nag am na ñoo xam ne ni moom danañ leen ci génne muy lu mel ne daaray kaamil yi nga xam ne baaxoo nañ faa dem muy daaray kaamil ji nekk ci biir jumaa ji ak daayira Muxaddamatul Xidma ndogu yooyu ñuy def ak daaray kaamil Daaru Muxti Daaru Xuddoos ka sëñ Soyebu Daaru Salaam Mbàkke Xewar ak Njaareem ñooñu moom doonuñ ñoo xam ne ñoo fi ñëw waaye dañoo bokk ci ñi nga xam ne nii commission sociale bi da leen di jël en compte ak lu mel ne orphelinat Maam Jaara bi ak yu ni mel ak lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ràññeeku nañ lool ci liggéeyal sëñ bi ak yee nit ñi ak fexe ba tege ci njub ñooñu ñëpp dañ leen di jéem a kii waaye population bi nag moom dañ leen di dem def recensement yéene ji tamit mooy bu fekkoon ne mën nañoo jël waa dëkk bépp fexe ba ku ci nekk am loolu la ñuy def waaye nag li wolof di wax naan daanu dajul suuf kon ñi ci mën a am ñu xam ne ñoo ci mën a am ñi ci mënta am tamit beneen yoon mën na cee am ni ki noonu tamit nii ñu ko defee ci koor gi noonu lañ koy fas yéenee defee ci korite gi bu ne ñetti fan des na ci korite gi bu fekkee ne li ñuy wut am nañ ko ba mu des danañ ci jëlaat ab lim boo xam ne dañuy dem ci kër yi kër gu nuyu yëkkati ab lim li tàmbalee ci 3 junni ba fa mu mën a yem jox la ko ngir bisu korite gi nga am ci loo mën a jàpp yaakaar naa daaw li ñu jotoon a jàppale ci ay borom kër ci korite gi rek ëppoon na juróom benn téeméer borom kër kon daal noonu lañ ko bëgg a defee kon daal li ñuy gën a ñaaxee nit ñi mooy li ñu am yéene bëgg koo jox nit ñi doonul lu fi tasee nii maanaam lu ñuy wuti la li ñu wuti nag la loo xam ne ku ci nekk da ngay jéem a joxe ci li ñu gën a yitteel daal jamono ji mooy kuy joxe waaye kuy laaj moom dañuy bàyyi ba nga xam ne recensement ba am na ñu soog di ca dem loolu daal dañu amoon ci yéene yaatal ko tey jii dox jëm ca nag bu soobee yàlla li ci kanam lu ci mën a am rek danañ ko mën a leeral bu ko defee tamit du ñàkk ñu gis ay recensement yu ñuy def yoo xam ne mën naa am ñu génne nit wala ñu génne kër waaye yooyu yëpp danañ sàmmonteeg moom ba lu mënta ñàkk rek moo ciy génn waaye jubloo ñoo wane nit ki waaye liñ jubloo wane rek mooy alal ji ñu nit ñiy jox ay nit ñu koy jox nit ñu wuute nit ñooñu nag seen alal ji ñuy jox buñ sañoon ñu xam ne alal jooju mi ngi àgg ci ña nga xam ne ñoo tax mu jug ni ko commission sociale bi baaxoo defee tamit ay réunion lañuy tegale yoo xam ne nii dañuy wax ni mu war a demee lépp di tegee ci yoon képp ku ci joxe bu laajee vidéo ñu defal la vidéo xam ne la nga joxe mi ngi nii képp ku ci joxe tamit dana am luy justifier ne maanaam joxe nga nàngam bu noppee yooyu yëpp dañ koy bind bu bis bi jàllee danañ def réunion évaluation
def ab rapport activité boo xam ne nii képp ku ci joxe woon ak la nga ci joxe woon danañ def ab rapport leeralaat ko mbokki taalibe yi jàllaat ci la loolu daal mooy li nga xam ne moo ñu dajale woon fii di santaan ñëpp di leen jaajëfal te ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm te sëñ Tuubaa ñi nga xam ne ni borom moom noonu la baaxoo jëflanteeg moom te mooy tayam ju nekk di gàccal démbam ëllëgam ju nekk gàccal ay tayam te boobaak léegi loolu tawfeex jooju lañ ci am ren ji yàlla na gën a kawe njort ñu ngi leen di santaat bu baax di leen jaajëfal te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te defal ko ak wér te yàggal fi mboolem kilifa yëpp te def ci réew bu jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man